bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq ni ñu ko tàmbalee yéen rek di koor gi tàmbalee ba tey jii di juróom-benn fan bi dellusiwaat nañ fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy organisé ci diiru weeru koor yi ci ndigalul Sëriñ Seex Xaadim mi nga xam ne moo fi toog jotaayu borom daal moo tey lépp rek bokk ci bay ci waar li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul cërale woon borom daal moo tey nag ñu am fi ay gan yoo xamante ne ñenn ñi ñu ngi bàyyi ko Ndakaaru ñenn ñi bàyyi ko Touba ñëw ànd ak waa district sanitaire bu Darou Moukhty ngir fas yéene baaxe mbokki jullit yi nga xamante ñoo fi teew ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan lu aju loo xamante ne dana amal njariñ kenn ku nekk ci ñun ci loo xamante ne dafa aju ci suñu wér gu yaram kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo dalal leen te masawu leen ci coono yi te ñaan yàlla jëf ji nga xamante ne jëf nañ ko te yàlla rek tax yàlla nungu ko te làq ko fi yàq yëgut te kàttan na leen ba liñ yéenee liggéey ci population bi yéene ko liggéey ci dina ji yàlla may leen kàttan bañ àggale ko foo kawe seen jot yàlla na ko yàlla def kon ki ñu fas yéenee dalal tey mooy docteur Ayemine Gueye di liggéey fii ci hôpital bi nga xamante ne moo nekk Touba ci Matlaboul Fawzayni waaye nag mu feggoo ak ay natangoom wala sax mën naa ma wax ne ay sëriñ daaraam muy professeur Abdou Kane di professeur ci hôpital CTO Grand Yoff ànd ak tamit professeur Maymouna Ndour nekk moom tamit ci hôpital bu Abass Ndao ñoom ñëpp nekk ay sëriñ daara yoo xamante ne moom mii ci ay loxoom ci seeni loxo la jaar ba tax tey jii mu mën a toog fii ngir baaxuñ ci li nga xamante ne moom la jànge ci ñoom kon kooku lañ fas yéene dalal mu ànd tamit ñu ànd tamit ak docteur Moustapha Diop mi nga xam ne moo jiite district sanitaire bu Darou Moukhty ànd tamit ak docteur Ababacar Gueye di médecin ci hôpital bii nekk Darou Moukhty moom tamit kon tey yaakaar naa ne lépp loo xamante ne jaaxooloon nañu ci suñu wér-gu-yaram ci côté yu bëree bëri war nañoo mën a am ay tegtal ci lu koy saafara te ji insha allah kon mën na ma wax ne waxtaan wi ñoom ñëpp ñu ngi koy seq maanaam lépp loo xamante ne kenn rek mooy jël kàddu gi waxtaan bi waaye xaj na kenn ku nekk da ngay am wàll boo xamante ne ca ngay intervenir ba tey tamit bu fekkente ne question yi ñëw na kenn ku nekk la nga spécialisé question bu aju ci loola moom lañ koy jox ko mu tontu kon ki ñu njëkk a jox kàddu gi mooy docteur Ayemine Gueye moom lañ njëkk a jox kàddu gi xam naa ne dañuy tënk aslëf rek ci ay jaar-jaaram bala ñu koy jox kàddu gi comme ni ñu ko baaxoo defee ak ñi nga xamante ne ñoom lañ ci njëkk dalal ginnaaw bi nga xamante ne moom jàng na ba am brevet ci la dugg lycée Lamine Gueye foofee noonu ci la amee foofu la amee baccalauréat ci atum 1983 ginnaaw bi mu amee baccalauréat ci 1983 ci la dugg ci université bu Cheikh Anta Diop faculté de médecine waaw foofee ci université Cheikh Anta Diop diggante 1983 ba 2001 mi ngi ci biir université boobu ba tax lijaase yi nga xamante ne warees na koo am ci wàllu médecine moom mi am na ko ba am foofu ci université boobu foofee la amee doctorat waaye nag diggante 1997 ak 2002 dafa spécialisé ci wàllu
cardiologie ginnaaw bi mu génnee nag ci lañ ko affecté ci hôpital bi nekk Diourbel muy hôpital Luque ci 2001 mu nekk fa di liggéey diggante 2001 ba 2003 ci 2003 lañ ko jëlewaat foofu ci hôpital bi nekk Diourbel muy hôpital Luque yóbbu ko CTO muy hôpital bi nekk Grand Yoff mu nekk fa diggante 2003 ba 2005 ginnaaw bi nga xamante ne nag ubbi nañ hôpital bii nekk Touba muy hôpital Matlaboul Fawzayni la ñu ko jëlee foofu noonu ci CTO andi ko fii ci hôpital bi nekk Touba muy hôpital Matlaboul Fawzayni mu nekk foofa di liggéey ba jamono jii ñuy wax yéen foofee ci hôpital Matlaboul Fawzayni foofu lay liggéeyee. kon ci gàttal suñu tënk rek mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal tey mu feggoo nag ak ñi ma waxoon léegi professeur Abdou Kane ak professeur Maymouna Ndour ñoom ñëpp kenn ku nekk spécialiste ci wàllu ci genn wàll muy lu jëm ci wàllu tension ak lu jëm ci wàllu diabète ak lu jëm ci wàllu cardiologie. kon waxtaan wi moom li ñu wax ci li ñu jëm mooy lu jëm ci tension naka lañ koy moytoo naka lay dikkee loolu insha allah ci la fas yéenee waxtaan naka noonu tamit maladie yu mel noonu ak koor bi insha allah fas yéene ci andi ay leeral su ko defee buñ ci jógee buñ ko joxee kàddu gi ba mu noppi danañ jox kàddu gi professeur Abdou Kane su ko defee moom tamit mu tënk li nga xamante ne moom la sëriñ ay nii doon waxtaane bu amee ay yeneen leeral yoo xamante ne àddina ci loolu insha allah dana ko leeral su ko defee tamit insha allah def na jox professeur Maymouna Ndour kàddu gi moom tamit mu am ay leeral yoo xam ne dana ko def ci wàllu jabet moom ci loolu la spécialité kon lii def moom mooy dañuy jox kàddu gi xam naa ñu fàttali mbooloo mi rek ne képp koo xamante ne am nga laaj mën nga koo teel a bind ci ak ci anam boo ko mën a bind rek insha allah su ko defee rek bu waxtaan wi jeexee rek danañ tontu ci laaj ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo seq jotaay bi insha allah danañ tontu ci laaj yooyu ñu fàttali ne rek insha allah suba Serigne Abdoulaye Diop lañu fas yéene dalal fii ci jotaay bi mu fas yéene waxtaane ash-shi'rul wolofi muridi yi maanaam way ci wàllu wolof moom insha allah loolu la fas yéene waxtaane suba kon li def moom mooy dañuy jox kàddu bi docteur Aymina Gueye yàlla na ko yàlla defal ñu ko yàlla na yàlla ak dégg topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké xalifa général des mourides ñu yàgg fi lool ak wér. Serigne Cheikh Khady Mbacké imam borom daara am tam Ibn Fata suñu borom yàgg ko fi lool te man da wér ko te nag danoo am mbégte lool ci yegg fii jóge Touba ñëw fii ci bekkaar ci pàkku Maam Cerno Ibrahima ku tedd ki yàlla suñu borom yokk leeram ku xam digganteem ak sëñ bu mag bi ku gis daaru tey xam ni mouridisme kat yàppaate hasard li wax naan yàppaate hasard daal murid waaw ndax ku ni Touba ñu Daaru Muxti ku ni Daaru Muxti ni Touba suñ jógee Touba dëkk bu sell bi ñëw fekk lii Daaru Muxti lii kat du nu bett ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax te lii kat da doon ab soññ ab jàngale bu rëy ci ñun te ne wër cëngi ni suñu delloo it ci dëkk bu sell bi Touba lu mel nii kat daan ko fa waxtaane te xam naa dana doon ab jëw boo xam ne jëw bu rafet lay doon ndax tey jii kat yaakaar naa ni fan yii moom maanaam Daaru Muxti moom maanaam jël na raw datu fi ngeen di ñaanal suñu borom kuréel yi am solo lool fi ñu koy defee am solo lool weer bi ñu koy defee am solo lool yàlla na tax yàlla na ci yàgg waaw
yéen ñi nga xam ni borom xel yu rafet yi nga xam ni yenn xalaat yi yal na suñu borom dolli leen ak kattan dafa leen ci itam lu koy sa njort ndaxte ñun dañ bi ñu wooyee jële ñu Touba sama ñaatige bi docteur Mouhamadou Moustapha Diop suñu borom def ni ba muy jàng mu jaar ci samay loxo ñu liggéeyandoo hôpital Aristide Le Dantec mu doon ab tuuti tànk ñu liggéeyandoo ñeenti weer boobu yaakaar naa ni moom sax gàgg tuuti tànk la woon 1999 waaye macha allah suñu borom daf ko mayoon xarañ macha allah boobu ba léegi mosul jóge sama xel benn yoon mosul jóge sama xol benn yoon tey àdduna di dox di dox di dox di dox ba lu ñëw fii dëkk bu tedd bi di daal moo fi fekk ko fi mu doon fii lii mu doon di médecin chef lii moom wax dëgg yàlla ñun nga xam ni suñu loxo la jaar docteur Mouhamadou Moussa Diop li bettu bettu bi ndax démb ban koy gis ba mu nee noonu lay daara ci jàngu docteur maanaam macha allah ku sérieux la woon waaw ku am fulla ak fayda ci li ñu doon def waaw moo tax tey jii suñ ko gisee fii mu ne nii macha allah wax dëgg yàlla bettuñu dañ koy ñaanal yàlla it suñu borom gàddal ko fi lool li mu bëgg liggéey ci dëkk bi liggéey ko ci population bi liggéey ko ci askan bi suñu borom defal ko ci kawe bu doxam parce que moom teelu ga bi ma woowee nag wax ma waxu conférence ma dama see kontaan lool waaye tey jii wax dëgg yàlla man wax ci kanam mbooloo bi dana ma diis lool waaw negam dinaa ko mun tax ndax dafa am ñaari jëmm yoo xam ne faw mu tudd leen ñu jóge Dakar muy professeur Abdoul Kane ak docteur Maymouna Ndour kii di spécialiste en cardiologie kii di spécialiste en diabétologie tey suñu borom def ci weer bu sell wi di Ramadan parc bu sell wi di Daaru Muxti ñu fiy waxtaan boo xam ni waxtaan bu am njëriñ lay doon ci nit ñi ci mbindeef ci askan wi ci mbooloo ñoom suñu borom jëlee leen Dakar ñu doon am benn liggéey boo xam ni dañ ko façon yéenee liggéey ci dëkk bi Sénégal mu doon liggéey bu yéene te kii toog sama wet it xam na li may wax lu mu dox Sénégal li muy yaatu ñu tànn Daaru Muxti pour def liggéey boobu fii Daaru Muxti te gox yi Sénégal wax dëgg yàlla bari na fi ay téeméeri gox nga fi ay junni gox nga fi waaye suñu borom dafa mel ni da leen amatal boppam ba indi leen fii Daaru Muxti ngir liggéey boobu ñu def ko fi kooku mu doon lu rëy da koo kii bu hasard waaw ndax fi mu ko defee gëm naa ni rek suñu borom bi nga xam ne moo leen may xel bu rafet boobu may leen xalaat bu rafet boobu liggéey bi nga xam ni moom lañ bëgg liggéey fii ci Daaru Muxti mu doon ab liggéey boo xam ni ci wàllu xam-xamu docteur kenn mos ko def ci réew Sénégal mbaa kooku fi defit benn lay doon wala ñaar ñu ñëw dëkk ko fii fas yéene nga ko defee fii dëkk bu sell bii da leen di ñaanal yàlla suñu borom dafa leen di ci barke dëkk bi ak barke borom dëkk bi suñu borom dafa leen di lu kawe suñu jox waaw te doona ko def it insha allah te di ngeen ko gis it insha allah waaw docteur Maymouna Ndour moom it di spécialiste en diabétologie kon dafa mel ni tey wax dëgg yàlla man sama wax sax du gudd damay def lu dul introduire conférence bi te dinañ xamal ñoom ñii nga xam ni Dakar nañu jóge xëy na ñi nañu biir dëkk bi waaye man ñi nga xam ni suñu borom dafa defal tawfeex ma nekk ci 2005 ba léegi nga xam ne bi hôpital Matlaboul Fawzeyni
tijjee Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou Mbacké jiite liggéey ñu tijji ko 2005 2006 2007 2008 2009 2010 2011 ba tey jii 2011 mu xaw a jógee juróom-ñaari at kon am na lu ma xam fii ci dëkk yu sell yi muy Touba waa Darou Moukhty waaye li mu leen di bëgg wax laata ñoom ñuy jël kaddu bi am leen di baaxee tamit am na lu leen bëgg baaxee rek ñoom waaw ndax ñii de ñeen di gis nii ay borom bu buy woyof noonu toog seen kanam waaye man li ma jàng ci ñoom bi mu ñëwee 2005 ak fii dafa yéene parce que loolu ay nit yoo xam ne maanaam bu leen kenn jàppe seen bu buy woyof yi waaw ndaxte man dama xaw naa yàgg jot naa juróom-ñaari at seen biir am na ak tuuti lu ma xaj ci ñoom waaw dafa am lu ñuy wooyee institution wala instruction académique française ak institution wala instruction académique arabe ñun ñu jàng nasaraan ñoom ñu jàng arabe waaye la ñuy woowee fooye fu ndugu day xam-xam bi nekk ci ñun moo nekk ci ñoom te man amu ci benn lig sax waaw ndax gox yi ñuy jànge al azhar mu Caire wala Damas wala Riyad wala Jordanie wala Tunis wala Bagdad wala Téhéran wala Qatar université yi gën a mag ci réewu arab yi dañu jàng ñëw dellusiwaat wax ci seen bopp waaye kon lii ñuy waxtaane tey du doon ab jàngale waaye li gën jaadu ab soppante xalaat dañ koy tudde waaw ndax man li ma wér bu wér mooy xam-xam bii nekk ci man donte sax xam-xamu docteur la am na ci lu bëri ñu ngi ci ñii ay mbuyu bër yore sol waaw nga ko foogee sax waaye macha allah te tey jii ak développement wu technologie information ak communication yi ak internet bi maanaam seen niveau de connaissance dafay yéem sax macha allah waaw loolu moo doon ñaari kàddu yu ndaw rek mu doon baaxee sama ñaari kilifa yi nga xam ni muy professeur Abdou Kane ak Diop Kane ñoom nga wàllu tension nag man tey na damay def lu introduire rek ndax wax dëgg yàlla ndongo sañ la wax ci kanamu sëriñ kooku mënul la ndaxte ñun suñu xam-xam soo koy méngalee ak seen xam-xam ñoom ñaar dafa ñu doon dex ak géej waaw ndox moom day dem sotteeku ci géej rek waaw te ñoom ñaar yi kenn mën leen tëkkal waaw léegi am nañu taw ñoom ñu ñëw fekk suñu fii ci bis bu tedd bi wax dëgg yàlla yéen ak man danoo am tawfeex bu rëy te tawfeex boobu nag wax dëgg yàlla man du ma leen ko yàqal waaw dañuy ñëw ñu ñëpp ñu sàkk ci ñoom xam-xam taataan ci mu néew mu bëri après li ci topp mooy xëy na ab question réponse lay nekk laajte ak tontu lay ne ci partie yi nga xam ni des na leer man du may wax tuuti rek ñaari kaddu rek ci hypertension artérielle la dama jox kaddu gi suñu kilifa professeur Abdou Kane ak docteur Noël Ndour tension artérielle ak hypertension artérielle maanaam feebar la boo xam ni law noonu loolu ci jamono ji nan koy xamee yomb na ndax tension ku ko dégg mooy doole te doole dañ koy natt mooy da nga jóge sa kër dem seeti docteur nga fekk ko ci barabam mu toog loola ci siis mbaa mu tëral la ci lal bi mu jël appareil bi mu nattal la doole bi nga xam ni sa deret bi daw sa biir siddi bi deret boobu moom la yar suñ kan la nattee ba mu mat
yenn valeurs yi 140 millimètres su boobaa dañuy wax hypertension artérielle. loolu la dafa am ay charte ndax daan soo ñëwee ci kër docteur yi war nga noppaliku ab diir war nga toog ñu fanweeri minutes yi naan ñaar fukki minutes war na sori ab lekk war na sori itam coono wala yenn xeetu ñam yeeg yooyu nga toog ab diir docteur bi jëlal la ko mu ne la kat yow am nga tension artérielle wala am nga hypertension artérielle. waaye léegi tawfeex bi ñu ci am ci at yu néew yi di 2006 2007 OMS kuréel yi nga xam ne moo nang lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dafa génnee charte yi nga xam ne moom ne ni waxi nit ñi da nga am hypertension artérielle wala amoo hypertension artérielle ndax dama seetlu ne nit ñu bëri kat tiit dafa njomb suñu gisee suñu demee kër docteur dañu tiit tànge boobu day tax xëy na suñu ñëwee kër docteur suñu nattalee seen tension du mos wàcc kër docteur. loolu boroom xam-xam yi ci àdduna bi mooy les experts su boobaa dañ dajoo ñu def ay lu mat ñu joxe ay directives yu bees ndax ba 2006 wala 2007 faaw nga dem kër docteur mu nattal la sa tension moom moo lay wax ne am nga hypertension artérielle wala amoo hypertension artérielle faaw nga dem kër docteur mu wax la nekk mu am nga hypertension artérielle wala amoo hypertension artérielle. waaye loolu OMS ñi nga xam ni ay réew yu ndóol noonu dañ ci am tawfeex bu rëy ndax ku ne xam na ni jot ci ab docteur yombul accès aux soins surtout réew yi nga xam ni ay réew yu ndóol noonu ku mel ni Sénégal Mali Mauritanie Burkina Faso ay réew yu ndóol noonu su demee sax réew yu nasaraan yi nga xam ni soo jëlee juróom benn junni nit wala fukki junni nit bu ne da nga am benn docteur xale waaye loolu suñu réew mi da ngay am benn docteur pour 100 000 habitants wala 125 000 habitants ku ne xam ne kooku jot sa docteur boobu yombul waaw léegi wala daf ko yombal ndax dafa am ñaari charte yu bees yu ñu génnee maanaam li ñu woowee mesure ambulatoire de la pression artérielle ak automesure de la pression artérielle. automesure boobu ak tawfeex lay doon si nga xam ñun nga xam ni ay dëkku ndóol loolu ndax jot si docteur yombul soo si jotee itam maanaam xëy na sax jotaay bi na mu waroon mel du ko mel ndax docteur boobu dana xat-xat boo xam ni la ci war a def la war a jëm si malade yëpp du ko mën jagleel ndax ci biti lu ma juróom fukki nit ngay xaar wala juróom-ñaar fukki nit ngay xaar su boobaa temps nécessaire mu war a constater sax dootu ko mën ci. donc automesure de la pression artérielle boobu mooy nit ku ne léegi am nga sañ-sañu toog sa kër am sa appareil tension loolu nag xam naa faaw ñu waxtaan ci tuuti ndax appareil tension yi léegi dana bëri nit ku ne léegi sañ nga toog sa kër am sa appareil tension jëlal sa bopp tension artérielle xamal sa bopp léegi am nga tension wala amoo tension kooku ak tawfeex bu rëy waaw nit ku ne léegi am nga sañ-sañ boobu dootul rek dem kër docteur ni la am nga tension wala amoo tension waaye dafa am lu ñu woowee automesure de la pression artérielle waaye appareil tension yi nag faaw ñu saytuwaat ko ndax am na appareil tension yoo xam ni dañ ko validé ak appareil tension yoo xam ni kenn validé ko waaw waaye bu dee appareil tension boo xam ni yu mu validé la xam naa yéen waa Darou Mousty su la ñëwee ci seen docteur bu mag bi docteur Mamadou Moustapha Diop wala docteur Babacar Gueye ñu mën a jël si moom ñoom da leen wax yan xeetu appareil tension nga baax ndax ku si ne si ñi ko mën weer bu ne wala ñaari weer ne wala ñetti weer yu ne ñu toog ñu jël seen bopp tension artérielle ndax tension kat da doon feebar boo xam ni dafa ñu doon max dalay bàyyi ci kaw nii rek ngay wëy waaye si suuf mu ngi lekk yaram bi si suuf di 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 yegg si yaram bi si suuf
da ngay dem ba ab diir su yàggee ci yow juróomi at juróom-ñaari at fukki at ak juróom dafay nasaxal sa yaram da ngay jég ba saag rek yaram bi màbb mooy mag yi ngay dégg ñu naan tension jàpp na leen tension noonu lay def mook max nga yam rek ci kaw da lay bàyyi ni ngay dem di wëy waaye ci suuf ñu ngi nasaxal cër yi di nasaxal cër yi dañu jég ba saag bi bàyyi cër yi mu gën a yem nag muy yuur muy benn ñaareel bi di xol ñetteel bi di rein maanaam ñebe waaw maanaam liy seggante rek di ko def ab tourno foofu nag xëy na damay taxaw tuuti bàyyi sama ñaari kilifa yi nga xam ni ñoo fi ñëw tey man ak yéen ñu barkeelu ci seen teewaay man ak yéen ñu taataan ci seen xam-xam boo xam ne macha allah yàlla na dana ñaanal yàlla ñun suñu borom maanaam li ñuy def nii suñu borom maanaam dafa leen ci lu kaw ko jot te dana am incha allah waaw ndax fii ñu ko defee la moo tax ñu am ci yaakaar bu baax a baax a baax te ñun xam ne ni moom y a pas de hasard comme teg suñu mbir yëpp suñ tubaab yooyu suñu lépp lii c'est pas un hasard waa Daaru aussi organisé benn conférence fas yéene ñaax mbooloo yi ak képp ku fi dégg population bi yëpp si wàllu wér-gu-yaram ay kàngamu docteur jógee faleen kenn xamul ne sax lu leen ci indi ñu ñëw fekkee jotaay bi kooku c'est pas un hasard waaw moo tax man sax samay wax dama koy gàttal ndax ñu mën ak yéen ñu taataan da ko barkeelu ci seen xam-xam bu rafet macha allah ñu ngi toog nag bokk ak yéen jotaay bi su fekkee am na ay laaj yoo xam ne itam des naa leer wala bu ngeen ñu leer leen ko ñoom ñu ngi fi maanaam ci lañu nekk ba suba incha allah yaakaar naa ni ñu leeral lépp incha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant boobaa ñu jox kaddu gi professeur Abdoul Kane mu yeggale waxtaan bi wasalaam jërëjëf. comment ñu fàtte wala rek ne maanaam ñii di taw bi kenn ku nekk dafa am wàllu boo xamante ne ñu ngi intervenir waaw ñu bàyyi ko ci li nga xamante ne moom lañ wax teew bu baax boo xam ne képp koo xam ne am nga ci laaj wàllu ci li ñu wax incha allah ñu ngi koy ci kàddu gi incha allah tey jii moom tey jii moom ndax tey jii moom mooy li nga xamante ne loolu la soxla tey ñu bàyyi ko baax laa li nga xamante ne maa ngi soxla. Asalaamaaleykum mbooloo mi sëriñ bi mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen xam tamit ñi dalal bi ngeen di dalal ñi bëgg xeet ñu ngi am mbégte di suñu teewaay fii ci Darou Mouhty ci tamit ci waxtaan bi ñu ngi leen di baalu àq tamit ci weeru teel di ñaan yàlla mu mottali suñu yéene yëpp ci weeru teel ci li mën a wax rek ci gàttal ndax docteur Ayib mi ngi wax na ko foog naa ne lii sëriñ bu nekk di ñaan yàlla mooy tànn ci def ba mën koo sut sax bu ko xam-xam te foog naa ne ci fànn boobu moom man yaakaar naa ne sama rakk yi fi nekk yëpp am na lu bëri loo xam ne lii tey war nañ ko mën a mën doole ndax ñoom ñëpp ñu baax lañu ñoom ñëpp ñu xam seen liggéey la ñoom ñëpp ñu xarañ lañ te muy docteur Moustapha Diop docteur Ayib Guèye ak yeneen yaakaar naa ne ay docteur yoo xam ne ñu farlu seen liggéey lañ te li ñuy def yëpp ak li ñuy wax yëpp xam nañ bu baax a baax ci gàttal rek dama bëggoon tënk tuuti li docteur Ayib Guèye wax ci njëkk li ci jiitu mooy lan mooy tension li ñuy tuddee une tension artérielle ci tubaab
li muy firnde rek mooy doole li nga xam ne bi deret bi moom la war a doxe suñu biiru yaram ndax xam ngeen ne doole yaram dafa war a dund te li koy dundal mooy deret ndax deret bi mooy indi lëpp mooy indi li ñuy tuddee oxygène mooy indi ñam yëpp pour que suñu cër yëpp mën a dund ni mu waree loolu nag li muy firnde rek mooy dafa war a mel ni nga am sa tool bugg cee indi ndox am mel ni pompe bi di tasaare ndox mi ci tool pompe bi pour ñun mooy xol lii indi arrosoir bi wala di arrosé mooy li ñu tuddee artère maanaam si di nga xam ne ñooy jóge ci pompe bi di dem ci suñu tool pompe bi pression bi ci jox warul néew trop ndax bu boobaa cër yi dootuñ mun a am dund loolu li nga xam ne moo leen di dundal waaye tamit warul ëpp ndax bu ëppee daanaka mun na yàq bu bëri ci jiw bi wala ci tool hypertension artérielle nag mooy doole boobu nga xam ne moom mooy doxal deret mu ëpp ba jéggi dayo bu loolu amee nag dina dem ba yàq cër yëpp ndax amul fenn fu deret dul dem amul fenn fu sidit yooyu dul dem donc bu fekkee ne doole boobu dafay ëpp dina dem ba yàq maanaam mooy li ay na doon wax max bi dina tax roño yi max dina tax ba yuur bi yàqu dina tax ba xol bi ci boppam mu sonn ba jékki-jékki mënatul def dara mooy lu ñu tuddee insuffisance cardiaque bu loolu mooy hypertension artérielle naka la ñu xamee ne amee nañu hypertension artérielle man bu may faral di jàngale foofu ci daara bi di lay wan xale yi luy hypertension artérielle bu ma leen di projeté image bi may njëkk a projeté mooy image boo xam ne bi dara ñëw ak seen dañ kumpa bi yàkkam ci xale yëpp dañuy jóg di commencé di surubale naan na yow yaa ngi wane loo xam ne li amul loolu li ma ci bëgg a wane rek mooy hypertension artérielle amul daanaka mandarga boo xam ne bu ñu nee yëg naa ko sama yaram amee naa tension kooku amul ñi yaakaar nañu sama bopp bu mettee amee naa tension bu ma miiree amee naa tension bu sama bët lëndëmee amee naa tension loolu yenn saa yi mën a nekk dëgg waaye ci li ci ëpp du loolu mooy tax nit ki xam am tension am déet bu sa tension wàccee mun nga yëg yooyu ma wax boo amee boo sonnee mun nga yëg yooyu ma wax boo amee anémie maanaam sa deret sax wàññeeku mun nga yëg yooyu ma wax ak yeneen i feebar waaye li ci gën a doy waar mooy nit ki mun na amee tension bu fort a fort a fort gis ngeen paralysie maanaam li ñuy tuddee AVC nit ki mun na nekk ak yow léegi di wax fukki minute ak juróom yi ci tegu mu am AVC boobu kooku waxtu bi mu wax ak yow tension bi yëg na ba jéggi dayo mais moom yëgul dara ci yaram moo tax nit ñi war nañu jàpp leen te loolu foog naa ne pour ñun mooy ëpp solo amul loo xam ne li da nga koy gis sa yaram ne am naa tension wala yow ma tension bu fekkee ne sax am nga tension amul fexe boo xam ne bi wala loo yëg sa yaram nga xam ne tension bi yëg na wala wàcce benn mbir rek mooy tax ñu xam nga dem ñu seetal la sa tension nga dem ñu nattal la sa tension wala comme ni ko docteur Aynouna waxee yow sa bopp nga wutal sa bopp cet appareil tension appareil yu baax am nañu lu mel ni 30 000 francs CFA tey war nañ mën a am appareil yu mel noonu nga nattal sa bopp sa tension loolu tax moo ñu gënal ñun tey ndax boo demee ci docteur ñenn ñu xaw a tiit sa tension yéeg te tension boobu ñun taxul ñuy wax tension donc pour xam ndax nit ki am na tension am déet benn mbir moomu rek moo wóor bu fekkee ne tamit am nga tension di koy faj saa yu nekk nga dem ñu nattal sa tension wala yow sa bopp nga jàng ni ñu nattee tension maa ngi wax fàttali nit ñi toujours ku nekk ci ñun am na benn portable ñaar ba ñett appareil tension yooyu mooy wax yi nga xam ne moom moo gën a baax ci appareil tension njëgu portable rek wala sax mu gën a néew ba njëgu portable te sama maat yi nga xam ne xamuñu lu bari nuy portable di doxee bu ñu gisee ñëpp xale yi léegi ni ñuy téye portable xam ne ñun li ñuy laaj nit ñi pour ñu jëlal seen bopp tension moo gën a yomb foofu ndax benn bouton rek ngay bës mu jeex donc loolu moom mooy premier message bu am solo pour ñun ñaareelu message bi mooy lu tax nit ki amee tension ndax boo mënee ba buggee fagaru il faut nga xam li tax feebar bi mën a dugg ci yow benn bi mooy mën nga ko doon li ñu doon nag moom mënuñu ci dara waaye
bu fekkee ne nit ki doon na dara gis si ñu woo say waa kër nit ñi amee nañu tension yow da nga war a gën a def attention léegi gën di dem ñu natt sa tension ngay moytu liy indi tension. yeneen mbir mi mooy suñu li ñuy lekk ak suñu ñàkk dox ak tàggat suñu yaram activité physique bu mu mun ci doon muy promener yor sa kurus wër kaaba wër jàkk ji ñëwaat wala def sport bu mu mun ci doon loolu dina wàññi tension dina wàññi diabète dina wàññi daanaka ñun feebar yépp yi ñu jàpp ni tey mooy feebar yi gën a lor doomu aadama dem na ba cancer. ñaareel bi mooy li ñuy lekk tey ñun ñëpp xam nañ ne xorom si dafa bëri ci li ñuy lekk waxuma sax xorom bi ñuy gis waaye cube yi jumbo yi bouillon yeeg yooyu dañ ko war a moytu graisse bu bëri suukar su bëri yooyu bu fekkee ne def nañu bay nañ xel ci yooyu rek yaakaar naa ne tension mun na wàññeeku si ñun ndax loolu mooy tax nit ki amee tension. bu nit ki demee ba amee tension nag naka lay def ndax wax nañ ko sànq li ñuy jàpp ñun tey jii mooy boo jëlee ñeenti nit ba juróom ci Sénégal kenn ki wala ñaar am nañu tension xam nga kooku feebar moom gënu koo bëri foog naa ne ñun ñëpp ku ci amul tension tamit am na si say waa kër wala sa mbokk say njegeen yoo am ñu amee tension. bu fekkee ne nit ki dem na ba amee tension lan la war a def li njëkk mooy mu def attention ci li muy lekk mooy li ma wax léegi xorom si mu wàññi ko yaram wi mu bañ a ëpp suukar su bëri graisse bu bëri ndax loolu yëpp day yokk yaram te mun na tamit yokk yeneen feebar yi mën a ànd ak tension yu mel ni graisse bu bëri mel ni diabète. leneen lii mooy tàggat sa yaram nit ñi dañoo yaakaar ne boo amee tension da nga war a toog benn bërëb rek doo def dara léegi leer na ne boo jógee di dox di tàggat sa yaram ak te tension fu mu munti toll bu demee ba ci kanam dina gën a wàññeeku te feebaru xol yu bëri ak yeneen feebar dina wàññeeku. tension lan lay def ci nit foog naa ne ñëpp xam nañu tension tey li ñu jàpp d'ailleurs ci Sénégal gii ñu nekk li gën a faat doomu aadama doonatul sibiru doonatul yeneen feebar yu bon yi ñuy daan xalaat feebaru xol te feebaru xol yooyu yëpp ñoom ñëpp ci tension la ñuy jaar. benn bi mooy lu ñu tuddee AVC mooy paralysie foog naa ne docteur Diop moom moo doon wax ne fii ci Daaru Muxti jàpp na ne ci bokk na ci li koy gën a indil jafe-jafe. paralysie boobu li ma bëgg nit ñi jàpp ci mbir moomu mooy nit ki bu demee ba amee paralysie yàlla mën na def sax ak docteur yi bu ñu ci jàppee mu am lu ci tane ba nit ki cër yi nga xam ne wàññeeku woon nañu mu dellu fi mu newoon waaye kooku mbiru yàlla la ñun docteur yi suñu bopp am na loo xam ne mën nañ ci def dara waaye am na foo xam ne foofu la suñu xam-xam ak suñu doole yëpp. waaye boo gisee ñaari nit ñu amee paralysie boobu dina am kenn ci amoon na benn mandarga boo xam ne ci bu ci bàyyi woon xel dina dem ci docteur bi saafara ndax paralysie boobu li koy indi mooy yuur bi dafa am jékki-jékki tension bi jàpp ko yàq ci dara mais balaa muy yàq ba cër yëpp bañ a dox dina am lu ndaw luy nit ki di yëg ci yaramam yenn saay lu ndaw loolu mooy lan mooy koo xam ni kii jullit bu nekk war na mën a tari Faatiha waaye muy tari Faatiha ba ci digg bi rek mënatul fase wala làmmiñ bi bañ wala mu doon téye dara lu oyof loolu daan xamul lu tax ñaari minute ñett mu jëlaat continuer wala muy dox niir daan yooyu yëpp mun na nekk mandarga yi nga wone que nit ki kat yóor bi dafa am lu ci yàqu il faut que tension moo ko indi kooku bu demee teel ci docteur Diop docteur Guèye ñoom mun nañu joxe ay garab yoo xam ni dina tax paralysie boobu bu mag bi ba wala coma bi bañ a egg foofu donc boobu mooy complication bu njëkk ci tension artérielle te am na yu bëri yu koy indi diabète dina ko indi cholestérol dina ko indi tux dina ko indi waaye boo ci génnee tension rek daanaka fukki nit ñi waroon amee paralysie boobu kenn ki rek moo fay nar a amee donc kooku moom paralysie daanaka mën nañ jàpp ne tension moo ko indi. beneen bi mooy roño yéen a ngi dégg foog naa temps yëpp ñuy naan insuffisance rénale mooy koo xam ne ci dafay jékki-jékki rek roño yi maanaam ñebbe bi yàqu te ñebbe moom mooy li nga xam mooy usine bi nga xam ni lépp lu ñu defar lu bon ci suñu yaram rek moo koy génn di seppi dindi sànni bu fekkee nag yaa ngi dund ak say mbalit foog naa ne du yàgg nga nekk ak moom bu boobaa nag amul beneen solution lu dul lu ñu tuddee dialyse maanaam benn machine dañuy teg fële
ñetti yoon ci semaine bi nga dem ñu tëdd ñeenti waxtu ba juróom muy dindi mbalit yépp comme ça nga mën a nekk ak moom ñaari fan ñett nga ñëwaat ñu dindiwaat mbalit yooyu loolu xam ngeen lu doy waar te loolu insuffisance rénale boobu ñaari mbir fii ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp moo koy indi benn bi mooy tension beneen bi mooy diabète yeneen yi mooy yenn reen yeeg yoo xam ne dañ koy dem di jël jëfandikoo xamuñ lu ci nekk te garab bu nekk poson la muy reen yi muy garabu docteur bi boo ko jëlee ni nga ko war a jëlee mun a yàq yu bëri ci yaram te ñaari cër yi muy gën a yàq mooy foie ak roñ ndax loo dugal sa yaram ci ñaar yooyu lay jaar ci kii bi ëpp ñetteelu complication bi maanaam li muy yàq ci nit mooy xol crise cardiaque foog naa ne ñëpp dégg nañ ko wala ñëpp dund nañ ko amul woon si suñu réew yi waaye léegi dinañu toog ak nit wax ak moom fanweeri minute mu dem mu jeex fanweeri minute yaa ngi wax ak nit ki mooy max boobu docteur Ayna doon wax sànq nit kooku dafa amee woon diabète wala moo amee tension wala moo amee cholestérol mu ngi yàq ci biir moo tax ñuy insister du loo yëpp sa yaram mooy tax nga xam am nga tension wala diabète ak cholestérol da ngay dem ñu nattal la ko mais comme max na ba xol bi yàqu nit kooku mu ngi mun a nekk ak di wax ak ñëpp julli naafila dem balaa muy egg këram jeex loolu tamit tension dina ko indi tension wax naa leen ne comme deret bi dafa diis te deret bi yëpp dafa war a jaar ci xol bi mun na dem ba sonal xol bi di indi li ñu tuddee insuffisance cardiaque mooy ñi nga xam ne ñi dañuy dem di fatt di apat bu doxee fii ba fii mënatul mu taxaw bu demee ba ci kanam sax yaram yëpp dafay nekk ndox muy saqat di tukki ndox ak deret tànk yi neew yi sadd loolu yëpp tension bokk na ci li koy gën a indi léegi nag naka la ñuy aaree diabète tension kooku damay bamtuwaat rek li ñu wax ñun ñëpp docteur ay nag man il faut que nit ñi jàpp ne feebar yooyu suñu ñoom maam yi amuñ ko woon xamuñ woon sax ne am na léegi dafa law ci suñu biir li tax nag mooy ñun li ñuy lekk ak li ñu nekkee mooy boo lekkee ba suur tëdd jaaxal doo tàggat yaram il faut que nit ñi jóg ci tàggat seen yaram bu fekkee ne sax dox la ba mu mot waxtu nga koy def lépp loo xam ne li war nga mën a bañ a jël oto nga defal ko sa bopp moo ñu gënal ñaareel bi mooy lekk bi ñun ak soxna yi dañ leen war a ñaax lu bëri ci loolu xorom si nañ ko wàññi graisse bu bëri bi nañ ci def attention suukar su bëri si ñu moytu ko loolu bu ñu ko defee yaakaar naa ne tension bi dina wàññeeku bu baax a baax bu nit ki demee nag ba am tension ñaari mbir rek la li ma njëkk a wax mooy li nga xam ne li moom moo indi woon tension ñu continuer di ci def attention di ko moytu ñaareel bi mooy doom garab tey jii kat ñun de suñu xam-xam bu gàtt may ñuy ne kit gi jox naa la garab faj naa si tension kooku abugul amul benn borom xam-xam bu mun a faj tension lu dul ngay jël sa doom bés bu nekk am nañ nag ay doom yoo xam ne yu efficace waaye lu ci ëpp sa duuru dund nga ko war a jël bu fekkee ne da nga jël sa garabu tension tey suba ginnaaw suba nga bàyyi ko ginnaaw suba tension bi mun na yéeg yàq yóor bi AVC bi boobu lay am donc loolu daal lañu bëggoon ci tënk fàttali li docteur Ayni la doon wax ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di leen baluwaax xam naa ne bu ñu demee ba ci waxtaan bi xëy na si yeneen yi dinañ mën a leeral mbir yu bëri bëri jërëjëf. jërëjëf ci koor gi doon baluwaax di wax ni joxe ni ñu am tey jërëjëf ndax yàlla dafa dogal tey ñu toog ak ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu ay maître ñoom ñooy suñu ay sëriñ ci wàllu xam-xamu santé ndax ci doon wax sànq di professeur Kane daf ñu jàngal li ñuy wax cardiologie dem rek ñi ngi waxtaan maa ngi ko woon benn leçon bu ma doon defal boobu 1994 la wax loolu yàgg na te ci laa ko fekk moom mu ci yëngu déjà kee toog fële soxna sële ñu koy wax docteur may loolu moom it naka noonu ci wàllu jagat yàlla daf ko ci may kon nag jataay bi ñu am tey du jataay bi yow donc yàlla ñun la ko defal yàlla Daaru Muxti la ko defal thème bi ñuy waxtaanee aussi muy tension thème la bu ñu ñor démb rek laa woon statistiques yi ma ne ko fii ci Daaru Muxti tension bokk na ci feebar yi nga xam ni mun naa wax ne bokk na ci ñaari feebar yi nga xam ni ñooñu gën a sonal ñun en tant que docteur soo xoolee aussi li ñuy lor maanaam li muy faat
daanaka tension moo ci jiitu kon nag jataay mënut a ëpp solo suñu jataayu tey tension tamit nekk na la nga xam ni lu complexe la nekk na la nga xam ni lu yaatu la nekk na la nga xam ni lu xóot la loo xam ni kenn du ko mën a wax ci benn wax wala ci ñaari wax mën nañ ci yendu di ci wax mën nañ ci faral di ci wax mën nañ ci wax ay bisi kon li ëpp solo ci jataay bi tey je pense que mooy discussion yi mooy échange képp ka nga xam ne am na loo xam ni vraiment lëndëm na ci sa bopp ci wàllu tension wala ci wàllu diabète occasion la vraiment boo xam ni en direct doo ci fay dara ñu leeral la je pense que loolu laa bëggoon na leeral di wax tamit ni tey jii suñ doon tànn ci Sénégal wala ci Afrique ñi nga xam ne ñoo xam-xam ci wàllu tension ak ci wàllu diabète duñ ci génn ñaar ñi kon nag xewal la bu nga xam ni yàlla ko ñu ko defal kon nañ ci profité loolu laa bëggoon wax rek ci gàttal di delloo di sant ñëpp di gërëm ñëpp mais également di remercier waa Wafa ci occasion bi ñu may léegi nag ñu bëggoon jox kàddu gi soxna may mënulu moom it en quelques minutes mu wax ñu guddi ci jaay et surtout mu wax ñu yan anam lañ war a jaar pour moytu ndax dafay ñëw parce que baax na waaye nag xaw ma mën maa ngi njëkk a jéggalu ci war a jël kàddu ci man mii jigéen war a jël kàddu ci béréb bu sell bii di jumaa ji dama am yéene rek ne xëy na waxtaan bi képp ku ko déglu boo fi jógee dina la amal njëriñ ma bëggoon sànni tuuti ci waxtaan bi ci wàllum diabète dëgg la tey ji waxtaan bi hypertension artérielle lañ wax waaye kenn mënul wax hypertension artérielle te waxuloo diabète te waxuloo deret bu niin muy cholestérol boo ci jël rek ñeneen ñi am nañ ci wàll ndaxte nee nañ ay àndandoo ñu bon lañu kenn ku ci jiitu rek dafay mel ni dafay xëcc ñeneen ña ca des diabète nag moom mooy suukar bu yéeg trop ci deret nit suukar soosu bu yéegee dafay tax deret bi dafay mel ni dafay diis deret bi diis boobu nag di jaar ci sidit yi dafa meloon ni buñ koy xaymaa melal ni yow mu jël sa tuyau rek di ci jàllale bët bu nekk ndox boo def suukar boo ko defee ay ati at dafay mel ni suukar soosu day lëlu di lëlu ba mujj fatt sidit diabète nag buy fatt sidit dafay commencer ci sidit yi gën a tuuti ci nit ki sidit yooyu mooy yan mooy siditu bët ak siditu ren professeur Abdoul Kane wax na leen ko ba pare moom mooy tax nit ki dem ba am insuffisance rénale ñu war ko dialyser buy fatt siditu bët dina tax gis-gis bi wàññeeku ba ñenn ñi dinañ dem ba dootuñu gisati bu jógee ci siditu ndaw yooyu diabète dafay dem mu jàpp sidit yi gën a mag tuuti muy siditu xol mun na dem ba nit ki def crise cardiaque itam siditu tànk yi siditu tànk yi li ma ci bëgg a dolli tuuti rek ci li professeur Abdoul Kane wax mooy ne nit ki mun na nekk di dox bu doxee tuuti yëpp lu mel ni métit ci tànk bi mu obligé taxaw bu taxawee nag métit bi day mel ni lu sedd mu jógaat doxaat tuuti mu méttiwaat mu taxawaat loolu mooy wane ne diabète bi commencé na jàpp sidditu tànk yi xëy na mu koy fat diabète tam dina jàpp siddit yi nga xam ne mooy tax nit ki di yëg métit loolu mooy neer yi loolu ñun mandarga biñ ci gën a gis malade yi di ko jàmbat mooy malade bu ñëw ne la man de docteur sama tànk yi dafa mel ni day tàng wala keneen ñëw ne la dafa mel ni dafa am ay sànq la ñu ciy dox ñenn ñi dañuy dem ba jëmmi jamono yi nga xam ne dootuñ yëgati sax dara ci seen tànk yi seen dàll dana simmeeku te duñ ko yëg dañuy ñëw consultation sol benn maraaxis nga ne yow góor gi ani sa beneen maraaxis bi mu ne man de lii daf may dal toujours damay wàcc samay daal kooku nag li ci dangereux mooy ne mun na gaañu te du ko yëg mun na dëgg ci safara wala dëgg ci porte te du ko yëg itam
bu ko defee loolu mooy waral góomu diabétique te góomu diabétique yi ñëpp xam nañ ne góom yu naqaree wëral lañ li tax loolu mooy doomu jàngoro dafa bëgg suukar bu duggee ci deretu diabétique bi nga xam ne deret boobu neex na ci moom dafay law te dafay law bu gaaw raxatu ci dolli sidit yooyu nee nañ fatt nañu bon deret ga war a ñëw ci tànk yi ak seetu bu ko defee nit ki tànk bi du gaaw wër ñenn ñu dem ba ñu dog seen tànk donc mun nañ ne yooyu daal mooy complication yi diabète mun a indi boo leen ko seetee complication yi ci bëri boobu moom ak hypertension ñoo ko bokk wala cholestérol léegi waxtaan yi duñ koy waxtaanee rek pour tiital nit yi déedéet njëriñ li mooy wax nit yi ne lii mun nañ ko aar mun nañ aar diabète ci nga xam ne amagu ko parce que diabète seetlu nañ ne dafa am nit yi nga xam ne ñoom la gën a yàq kii nga xam ne dafa am waajur bu diabétique muy papam di yaayam wala boo papa jeeg yaay bi foofu sax la gën a foorati wala mu am mag wala rak bu diabète kooku seetlu nañ ne diabète moom la gën a yàq diabète yàq na itam nit nga xam ne dañu am yaram ba mu ëpp dañ daan wax ne diabète feebaru nit bu am barke mooy nit ku am alal bu bëri parce que ñooñu yaram bu bëri boobu dafay tax diabète yomb ci ñoom diabète comme niñ ko waxee dafay faral di ànd ak hypertension ba nit am hypertension wala ñu am deret bu niin mooy cholestérol bu ëpp ci seen yaram ñoom it diabète ci ñoom la gën a yomb mais diabète tamit yàpp na jigéen ñi nga xam ne dañuy am doom bu am yaram lool masha Allah dinaan moom de doom bi dafa rafet dafa taay ñooñu seetlu nañ ne ñu ci bëri buñ ko aawalee buñ yàggee dinañ am diabète donc loolu mooy wane ne diabète mun nañ ko ñooñu nag bu fekkee ne xam nañu ne ñoom la gën a diabète gën a yàpp dañu war a teel a fagaru ci lan gis ne lii professeur Abdul Kane doon parce bi lekk bu sell wàññi suukar bi wàññi xorom waaye wàññi tam ñu ñii nit ci li ñuy lekk loolu am na ci njëriñ torop ak di tàggat yaram léegi nee nañ diabète mun nañ ko aar ci ñi nga xam ne amagul ko mais ñi nga xam ne tam am nañ diabète ba tax newul ne ñooñu ñëpp dañu war a def ay complications ñooñu tamit dañu war a teel a jóg ci seen yaram parce que diabète noonu bi nga xam ne la moom it doo ko yëg li professeur Abdul Kane doon wax ne hypertension amul benn mandarga bi nga xam ne wóor na ne kii bu ko amee loolu dafay am tension mais diabète tamit mun na nekk ci ay at yi nga xam ne nit ki du ko xam teetlu nañ ne boo jëlee benn diabète am na keneen ki nga xam ne am na ko te xamul te kooku xëy na léeg-léeg balaa muy ñëw dafay ñëw am góom bi nga xam ne jéggi na dayoo wala mu ñëw am benn problème cardiaque wala mu ñëw am AVC ñu doog ko gis ci moom moo tax ñu ne diabète mun nañ aar complication yooyu tam ci ñi nga xam ne am nañ diabète ba pare loolu mooy lan fexe ba fu ñu mun ci toll rek seen suukar si di wàcc loolu nag moom docteur bi dëgg la am na ci wàll waaye malade bi dafa war a xam ne malade bi moom ci boppam moom docteur boppam la ndax feebaru biiru dund benn docteur mënu la topp bés bu nekk di la wax nag la war a def donc malade bi ci boppam daf ci am wàll bu rëy régime li nga xam ne dañu tudd régime diabétique loolu boo ko seetloo tax du régime ndaxte képp ki nga xam ne da nga bëgg a sàmm sa wér gu yaram noonu nga war a doxal li ñuy wax ne deret suukar bu bëri baaxul ci kenn jël sa café Touba def ci fukki bekk suukar te fekk ñaar doyoon na ci defe naa ne amul njëriñ jël yàpp bu nii ñun jigéen ñi xëy na boobu moom suñu wàll la bu ñu toggee dëxin gerte gaa nga ca yàpp bu duuf baa nga ca ñu doolee ko ci diw ñoon di bëgg neexal suñu borom kër yi fekk booba ñu ngi leen di lool raxasi ci doole def ci xorom bu bëri te tamit
donc wàññi suukar wàññi diwlin wàññi xorom yi di yëngal suñu yaram di doxantu dox ba nga xam ne yëg nga ne sa yaram sa xol bi mu ngi xaw a tëb tuuti wala boog ñax nga loolu am na njëriñ ci ñëpp donc li ñuy dikkal ku jege moom la ñuy dikkal képp ci nga xam ne daal bugg nga sàmm sa wér-gu-yaram loolu daal laa amoon lu ma ciy dolli di xaar nag bu fekkee ne am na ay question ñu mun cee tontu jërëjëf. wallaahi wa barakaatuhu soxna Maymuna jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci wàllu jabet kon bala ñëw taxal micro bi dañuy jàllale yenn laaj yi nga xam ne mbooloo mi laaj nañu ko te mu jëm ci wàllu woowu nga doon wax ki ci jiitu dafay laaj ba xam diwu zaytun mooy olive nu mu def ak jabet boobu. huile d'olive nañuy naan ni mu defar jabet diwlin nañu jàpp ne lépp lu niin de façon générale dañuy bëgg ñu wàññi dañu ne li gënoon mooy ñu wàññi lépp lu niin ci yaram waaw léegi diw nag dafa bëri ay façon te dafa am lu ñu gënaatee tuuti dañu fekk ne huile d'olive leneen xëy na moo tane tuuti yeneen façon yu diwlin yi ci wàllu indi feebar yu bon yooyu ñu naan cholestérol la wala ci ak yeneen yi ñuy ànd waaye nag boo ci ëppalee itam du la amati njëriñ parce que lépp lu ëpp rek baaxul ci nit ba pare huile d'olive boobu rax ci dolli cher na cher bi nga xam ne xëy na sax pour nga def ko mu ëpp wala nga topp ko njaboot bi yëpp da nga xaw a jafe waaye bu fekkee ne effectivement dañ koy méngale yeneen diwlin yi huile d'olive bi nee nañ mooy tane yeneen façon diw yi moom maanaam huile d'arachide bi rawatina nag ay diwtiir ci diminution loolu laa am. jërëjëf soxna si kii itam nee na gannaaw bu mu rafetloo waxtaan wi nee na day laaj yan mandarga la nit ki di xamee ne am na jabet wala déet yan mandarga la koy xamee ne am na jabet. waaw jabet muy seen ci am na yenn mandarga yi nga xam ne yenn malade bëri xam ne tuur ndox bu bëri benn ci mandarga yooyu la tuur ndox xëy na nit sax mun na ko bañ a seet bu fekkee ne du jëf la ko daal waaye bu la yeesee ñetti yoon ba juróomi yoon ba fukki yoon ci guddi ñu bëri danañ ko ràññee gannaaw tuur ndox boobu nit ki nga xam ne day tuur ndox lu bëri dafay faral di màgg itam day nekk nit ki nga xam ne fu mu toll rek day naan gannaaw loolu nit ki dafay nekk nit ku am appétit bi dafay mel ni lu yokk muy lekk rek di lekk rek te terewul muy jeex yaram bi di wàññeeku te fu mu toog di sol ñeneen ñi tamit ñenn malade yi yooyu ñoom ñooñu koy wax dañ naan ah man de docteur seetlu naa ne bu ma tuuree ndox ci suuf dafay mel ni melentaan yi dañ koy bëri ñenn ñi ah man de dama am góom bi nga xam ne dafa yéex a wër wala ah man de dama am taat yu bëri loolu yëpp ay mandarga yi nga xam ne la mun na ne moom léeg-léeg noonu la jabet di feeñoo ci nit waaye nag li ñu bëgg ñu bàyyi xel mooy ne jabet bu lay dal surtout jabet bi dal mag yi jëm ñeent ci at jëm kaw jabet boobu mun na laxatu ay ati te doo ko buñ ne rek ki nga xam ne moo am mandarga yooyu maanaam di tuur ndox lu bëri di naan lu bëri di jeex ak mu toog di sonn kooku rek am jabet déedéet ndaxte jabet mun na nekk ci yow ay ati te doo ko xam nga dem bés rek ñu seet sa sukkar bu yéeg nga naan ah man de lii xaw ma parce que man yëguma dara ci sama yaram looloo tax ñu ne jabet feebar bu bon la ndax day màcc di gës ba dem ba complication yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq man ak professeur complication yooyu nga xam ne yenn yi ñun mën a tudd ci daal nit ki doo koo xam te loolu lañu bëgg a moytu.
jërëjëf laaj boobu itam leer na kii nee na itam day laaj ba xam jabet ëppante na wala déet maanaam am jabet bu ndaw ak bu mag. loolu moom laaj bu ma neex la ndaxte bu ñuy faral di dégg nit yi dañuy ñëw naan man de trace rek lañ ma wax danaa am trace bu jabet wala musoon nañ ma ko wax de waaye dafa commencé woon rek jabet amul bu ndaw da nga am jabet wala amuloo amul jabet di gën a garaaw bosam moroom jabet bi garaaw xam ngeen mooy ban mooy jabet bi ñu fajin ñàkk faj jabet mooy jabet bu bon jabet bii ci kiiroo bii jël doom yi ñoo ci yem li am importance mooy faj ko rek faj ko ba suukar si dellu normal looloo lay aar complication waaye jabet bu tuuti moom nañ jàpp ne amul. jërëjëf itam si laaj boobu moom tamit leer na kii nee na moom dafa gis ne léeg-léeg ay tànkam day metti te du doon jabet nee na loolu lu koy waral. tànk yi metti nag wax na dëgg de du jabet rek ko koy indi xanaa kooku bu boobaa dañuy wax ne na jege ci docteur Diop ak docteur Babacar Gueye ñu seet sa ba xam ndaxte tànk yi metti boo ne tànk yi metti rek mun nañ ci lim ay feebar yu bëri ay junniy feebar yi nga xam ne mun nañ koo waral waaw bu fekkee ne wóor na ko ne jabet bi moom amu ko xanaa mu jege ci docteur yi rek ñu gën ko seet ba xam indeen ko lan la waaw. jërëjëf foofu kon xam naa day dem seeti docteur yi ba mu leer ko ne di jabet ba noppi mu doog a jàpp ne di jabet kii nee na moom day laaj ba xam jabet dana wàlle wala déet. loolu tam laajte bu am solo la jabet du wàlle te loolu tam dafa am solo trop ci ñun ñi nga xam ne dañu bëgg a passer benn message ñu wax ko ndaxte ñu ngi leen di wax naa sànq waxu régime bi xëy na ñu bëri dañ naan dañu foog ne dañu war a beru déedéet loolu amul mun nga jabet yi ba pare continuer nekk ak say waa kër di nekk ak ñoom dund ba nga doon dund ak ñoom déedéet changé wu ci dara du wàlle waaye am na dafay xaw a topp ndaw mooy li ma wax léegi bu fekkee ne da nga am sa waajur yi nga xam ne dañu am jabet yow lay gën a yàq du loolu rek koy indi waaye yow lay gën a yàq ci nga xam ne amul waajur bi nga xam ne dafa am jabet waaye pour mu wàll moo mel ni wàll diggante jëkkër ak jabar déedéet loolu am. kon mel na ni loolu moom lu ñuy xaw a doon la ci yenn saay kii nee na moom day laaj ba xam suukaru jabet dafa am ak ceebu jabet maanaam ki am jabet daa am ceeb boo xam ne moom lay lekk am suukar soo xam ne moom lay jëfandikoo. ñu commencé ci suukar si suukaru jabet am na suukaru jabet dafa nekk li nga xam ne boo ko defee ci sa ñam day saf suukar waaye jafe-jafe bi nga xam ne suukar bi ki jabetul suukar normal bi moom la mun a indil bële du la ko def du la indil dara ci calorie am na nag ay façon wi suukar yooyu yu bari yi nga xam ne xëy na fii duñ ko mun a leeralal yëpp mais suukar yooyu tam dafa am nu ñu gënaat leete parce que am na ñi nga xam ne yenn ci façon suukaru jabet yi am na ñi nga xam ne dafay yokk poids te loolu ñun soppuñu ko ci diabétique ndaxte nee nañ ne yaram bu bëri baaxul ci nit ki am jabet te façon suukar yooyu am na ci yi nga xam ne dafay yokk poids ci nit boobu soppuñu ko ci diabétique am na yi nga xam ne nag du yokk poids te du yokk suukar ci diabète bon boog suukaru diabète moom am na waaye suukaru diabète tamit nañ ci def attention parce que nekkul ne li ñu wax lépp lu ëpp rek baaxul doo jël suukar ci rek nga ne suukaru diabète la du ma def dara xaar ma jël ci lu ma neex déedéet du noonu ndaxte bu boobaa doo mus a tàqalu ko envie mooy soppeel ci cofeel ci suukar waaw parce que loo gis rek question d'habitude la waaw ñi nga xam ne dañu am diabète li gënoon ci ñoom mooy ñu wàññi seen cofeel ci suukar
feeg yaa ngi jëfandikoo suukar su am suukaru diabétique googu nag xëy na cofeel googu du mus a dañ ci yow. ba pare xëy na bu fekkee ne suukaru diabète bi kaasu meew bu ndaw nga naroon def xëy na bu fekkee da nga bëri suukaru diabète nga ne xaar bi yoon ma def botu ndaar loolu nag mooy indi yaram bi yokku te bu boobaa du gën ci nga xam ne dafa am diabète. waaw léegi ñu ñëw ci ceeb bi ceebu diabétique moom nañu jàpp tey ne amut ceeb la rek mburu kese la te loolu dañ ko teg ci lu wóor dañu def ay études yi nga xam ne dañu jël ay nit ñu jox leen ceeb bi nga xam ne moom la nit yi naan ceebu diabétique la jël ñeneen daal di leen jox ceeb bi nga xam ne mooy ceeb normal ba pare ñuy natt seen suukar di seet naka la ceeb yooyu di yéegatee seen suukar ci lañ gis ne ceeb yépp benn la ni muy yëkkatee suukar si nit même chose muy ceeb bi nag di foño bi di tam xooñ bi parce que ñenn ñi dañu naan déedéet man lekkuma ci ceeb bi de ci xooñ bi laa lekk ba doyal wala boog déedéet ci kiiwu mburu bi rek rusitu mburu bi laa lekk déedéet du noonu wala biscotte laa jël loolu yépp dafay yéegi suukar. jërëjëf kon yooyu mooy laaj yi nga xam ne moo fi jotoon a wàcc ci wàllu jabet yaakaar naa kon dañuy jàll ci yeneen laaj yi nga xam ne moo aju ci yeneen fànn yi jotoon a waxtaane lu mel ni tension beeg yooyu. kon nag lii moom dañ ciy sant yàlla bu baax di leen ñaanal tamit ndax kenn ku nekk xam na ne fi ngeen jógee sori na te tamit temps bi néew na trop waaw kon lii nii yéene ngeen ko defee waaye du seenu jot kon nag wax dëgg yàlla mu assasatul Wafa bi xuququl iman gis na jëf ji waaye nag yàlla mi tax ngeen koy def yàlla moomu am na fay te yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla kàttan xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne laaj yi dafa bari balaay goo xamante ne duñ mën a tontu yëpp ci jotaay bi waaye nag danañ ci tànn yenn rek tontu ci su ko defee yeneen des incha allah comme ñoom ñi ngi fi ba suba bala ñuy dem des na ci tontu yëpp enregistré ko su ko defee képp koo xamante ne déglu nga ko ci rajo yi rek incha allah laaj yooyu yëpp bu soobee yàlla des na ko enregistré jàllale ko ci rajo yi ni ma ko waxee ni nga ko waxee rek rajo yi nekk ci diggante Darou Moukhty ak Touba muy Lamp FM ak Dunia FM ak Diso ak Walfajri ak Sud FM ak RFM ak RTS waa Mbacke ak Jant bi ak Darou Moukhty FM rajo yi yëpp danañ jàllale waxtaan wi incha allah kon koo xamante ne déggoo sab laaj ci biir jotaay bi tamit boo dégloo benn ci rajo yi incha allah danañ ko jàllale naka noonu den Touba Média incha allah danañ jàllale waxtaan wi bu dee site internet yi tamit Al Wafa Daaru incha allah ku ci dugg rek bu soobee yàlla da nga si fekk waxtaan wi kon li mooy dañ jox kàddu gi sëriñ Xaadim Diouf su ko defee mu ñëw ci yenn ci laaj yi nga xamante ne tànn nañ ko incha allah. station yi sëriñ bi ki nee na gannaaw ba mu rafetloo waxtaan wi nee na day laaj mbirum tension lan moo koy sabab laajam bu njëkk loolu la nee na lan mooy sabab mbirum tension nee na itam ba xam mënees na koo judduwaale ak nan la ñuy def ba mën koo fegu lan mooy sabab tension mooy laaj bi ci njëkk. ok jërëjëf ci laaj yooyu lii indi tension judduwaale bi sax mën na ci am ndax niñ ko waxee njëlbeen bi nit ki mun na koo xaw a doonaale ndax am na ñoo xam ne ñi ci seen famille tension mun na ci am ba law ci ñooñu nag tension dina leen gën a yeb ñu gën koy faral di amee waaye li nga xam ne daal mooy tax tension di gën a mën a nekk ak feeñ nit ki mooy xorom su bëri yaram bu ëpp amee tamit feebaru jabet wala di lekk loo xam ne dafa niin ci bëri suukar leneen li nga xam ne ci am na solo ci di mën a indi tension mooy ñàkk tàggat yaram bu fekkee ne nit ki duy faral di tàggat yaramam kooku tamit tension faral di ko yëpp judduwaale ci tension bëriwul mën nañ jàpp ne ci lu ëpp junni nit bu ñu juddoo kenn ki rek mooy mun a am lu mel noonu waaye lii tax ñuy wax tension mooy nit ka nga xam ne ci dafa juddu màgg bi muy nekk xale waxambaane di am yenn lekk yi di bañ a tàggat yaramam ba am ñaari fukki at ba fanweeri at tension bi door a feeñ ci moom donc loolu lay faral di feeñee ci nit ki waaye du loo xam ne li ci njëlbeen bi lay ñëw ci nit ki.
da cee doole ne itam nan la ñu mën a def ba mën koo fegu. waaw fegu bi rek mooy fexe li nga xam ne moom moo koy indi ñu fexe ba ñu moytu ko lu bëri maanaam wàññi xorom si ñam bi yaram bu ëpp bi baaxul fexe ba lépp lu niin lu bëri suukar ñu moytu ko teg ci tamit di tàggat suñu yaram kooku buñ ko defee rek foog naa ne dinañu aar tension bu baax a baax dolli ci tamit di dem di natt suñu tension saa yu nekk ndax loolu rek lañu mën a xam ne ñun kat attention ñu ngi commencé jege mbir mi gën a farlu ci li nga xam ne li moom mooy tax tension bi gën a wàññi bu baax. jërëjëf ci laaj boobu kii nee na moom tension lu tax ku mu nelaw loo dootoo yeewu xam naa day am ñu muy nelaw loo te duñu yeewu dañ fay jaare xam naa wàccu liggéey nee na lu tax ku mu nelaw loo rek doo yeewoot. waaw waaye yàlla sax mën na def ba tension mën a nelaw noo nit mu mujj yeewu kooku am na loolu mooy li ñu tuddee AVC ak coma loolu nag liy tax muy am mooy tension bi dem ba yàq lu bari ci yuur bi mais yenn yàqute yi loo xam ne lii amul dara luñ ci mën a defaraat loolu mooy tax nit ki du mën a yeewu waaye yenn saay ci benn pàcc bi rek la yuur bi di yàqu li ci des mën a nekk loo xam ne li ci ay diir yu gàtt mën na dellu ginnaaw loolu nag bu amee nit ki mën na yeewu waaye nag li nit ñi wax dëgg la lu ci ëpp bu tension demee ba egg foofu lu ci ëpp nit ki daanaka du mën a dellu ginnaaw waaw. kii nee na moom day laaj lan mooy teqale diggante tension ak cardiaque. waaw tension moom mooy gën a joxe cardiaque fii ci Sénégal ak réew yu bëri waaye tension doonagul cardiaque tension li mu doon rek mooy deret bu diis ba jéggi dayo loolu mooy tension boo fajee sa tension ba mu jaar yoon mun nga nekk ak sa tension sa diiru dund te doo cardiaque mukk cardiaque nag mooy feebaru xol ci boppam bu fekkee ne tension fajuñ ko bu boobaa mun na jàpp cër yu bëri bu jàppee rein bi joxe insuffisance rénale bu jàppee yuur bi joxe AVC bu jàppee xol bi mu doon cardiaque donc tension mun na indi cardiaque waaye doona dugul cardiaque te bu fekkee ne amee nga tension faj ko bu baax di fagaru ni mu waree mun nga nekk ak ci tension te duuru dund te doo amee cardiaque moom. jërëjëf ci laaj boobu kii itam nee na day laaj ba xam ki nga xam ne dafa amee tension ñu jox ko ay garab muy jël garab yooyu ndax nee na mën naa dem ba garab yooyu faj ko ba mu wér. waaw loolu tamit lu am solo la ndax ñun fi mu nekk nii fi ñu tolloogum xam-xam mayeguñu ñuy faj tension ba mu wér waaye bu fekkee ñaa ngi jël sa garabu tension tant que yaa ngi koy continuer di jël di moytu li nga war a moytu tension bi mën a wàcc waaye nag li ñoo xam ne li moom la ñu amagul mooy garab boo xam ne bi boo demee ba yenn diir yi boo ko arrêté sax tension bi woowu normal la donc loolu laaj bu am solo la ndax li muy firnde rek mooy képp koo xam ni ki commencé nga faj sa tension ci li ci ëpp bopp ci duuru dund nga ko war a jël ndax bu fekkee ne arrêté nga ko rek tension bi mën na yéegaat ba indi jàngoro ak musiba yooyu ñu doon wax. kii itam nee na dafa seetlu ne tension li muy dal mag ñi mu ëpp nee na ndax dina dal gone ak bu dee dal gone itam ci ñaataat la koy dal. waaw muy tension muy affaire graisse bi muy diabète yooyu yëpp boo demee ba jëm mag lay gën a feeñ ci yow am na ay docteur may mun a wax na ko yenn xeetu diabète yi ndaw yi sax lay gën a laal tension tamit mun na am ci ay xale yu ndaw waaye loolu lu néew a néew la li ci ëpp solo ni nit ñi war a xam mooy tension bu ñu demee ba am ñeent fukki at léegi sax ci jamono yi nga xam ne ak suñuy lekk yi nga bëri xorom léegi muy gën a wàcc ba ay fanweeri at donc ci at yooyu daal lay gën a faral di feeñ waaye nag ngay gën di jëm mag tension bi di gën a mën a feeñee ci yow kooku moom loo xam ne li dañ ko seetlu ndax feebar yooyu yëpp ay daanaka feebar yoo xam ne dafay gën a ànd ak màgget waaye nag dina dal yenn saa yi ñi gën a ndaw waaye vraiment lu néew a néew la. jërëjëf kii itam nee na day laaj tension naka la ko nit mën a xamee ci moom naka lay xamee ne tension dal na ko. waaw loolu comme niñ ko doon waxee sànq
am na yenn mandarga yi bu ko nit ki yëgee ci yaramam la mën na yaakaar ne loolu tension yooyu mooy lan mooy bopp buy metti miir bët yuy lëndëm wala jékki-jékki nopp yi mel ni luy sab yooyu yëpp bu fekkee ne nit ki yëg na ko yenn saa yi mën na firnde tension waaye ñun li ñu bëgg nit ñi jàpp mooy loolu mën na am ci yeneen feebar te it surtout nit ki mën na amee tension bu ëpp sax bu fort ba nar a faat nit ki ci saa bi te yëgul dara ci yaramam donc li ñu bëgg nit ñi jàpp parce que loolu moo ëpp solo mooy mandarga tension mooy nga dem ñu natal loolu rek ngay mën a xamee lu ci lu wóor amee nga tension wala amee woo ko ndax feebar yoo xam ne yi la mun na nekk ci biir ci sa yaram di yàq lu bari te yow dara méttiwu la nit mun na nekk tension fukki at diabète noonu te amul dara looy xam ne di nga yëg sa yaram mais nag yaa kii yëg dara yenn ci yem ndax li ñuy yàq lu benn rek lay doon bi muy feeñu ci yow nag fekk ne cardiaque bi feeñ na roño yi yàq nañu wala musiba am mooy nit ki nelaw te dootul yeewoo ci comme ni ñu ko waxee wala yaasu billah kii nee na day laaj ne moom ndax appareil yi ñuy nattee tension ndax bëri na ci sunu réew mi wala déet. waaw appareil kay bëri na foog naa ne sax ñi nga xam ne ñi ñu ngi tukki tuuti gis nañu appareil yu bëri te ni ñu ko doon waxee sànq je crois que docteur Ayni na fàttali na ko ñun ñi docteur tey li ñu jàpp ci li ñu gënal mooy nit ki ci boppam nattal boppam tension li waral loolu mooy ñu koy jaay waaw li tax loolu mooy lan xam ngeen docteur yenn saa yi du ñeme du ñëpp a koy ñeme am na ñoo xam ne sàmmuñu di dem di faju ci docteur ñooñu nag bu ñu eggee ci kër docteur rek daanaka seen fit dina xaw a mel ni luy tëb tuuti tension bi yokku ñooñu saa yi ñu demee ci docteur bi lu mu xarañ du mun a xam mukk seen tension fan la toll ndax ñoom seen tension dina am loo xam ne daf ci yokku te loolu du tension donc li muy firnde rek mooy ñetti nit ñu dem seeti docteur kenn ki dafa tiitaangee moo tax tension bi yokku kooku nag bu ñu defulee attention dinañ ko jox garab te garab boobu soxlawu ko woon loolu nag lii tax ñu mun a xam ne am tension am déet mooy moom ci boppam ci këram mu natt tension appareil yi bëri na fi waaye li ko docteur Ayni Gueye waxee am na ay appareil yoo xam ne yi kooku dañ ko gëstu ba xam ne yii appareil yu wóor la foog naa ne fii ci Sénégal appareil yooyu ci 30 000 francs war nañ ko mun a am bu baax a baax nga xam ne njaboot yëpp war nañ ko mun a séddu fi ñu koy mën a jaayee bërëb yi bëri nañ mën nañ ko jaay jënde ci pharmacien yi mën nañ koy jëndee tamit ci bërëb yi nga xam ne yi ñoom ñooy jaay matériel médical li am solo rek mooy dem seeti docteurs yi seen docteurs yi ñu mel ñoom docteur Diop docteur Guèye ñu wax leen ci xeetu appareil yi nga xam ne ñoom ñoo gën a wóor waaye bu fekkee ne sax ku nekk am na tension parce que yenn saa yi suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoo ñooy yónnee tension yooyu li ëpp solo rek mooy ngeen jël appareil boobu ngeen yore ngeen dem seeti seen docteur moom mu natt ko ak appareil bu mu yar moom mu seet ndax bu wóor la am déet mu ne la sax wax ne erreur bi ñaari poñ la wala ñett bu boobaa yow boo demee sa kër di nga xam bu fekkee ne fukk ak ñett la di nga ci wàññi ñetti poñ wala mu wax na sax bii wóor na yow nga mun ci dem di ci wéy di ci nattal sa bopp mais mu ne la ñetti weer ba juróom benn weer bi yëpp machine yëpp noonu lay doon mais foog nga ñëwaat mu vérifier ndax ba léegi mu ngi dox normal donc am nay bërëb yu bëri ñu ko mën a jëndee ci pharmaciens yi ak yeneen i bërëb te ñun daal jàpp nañ ne tey nit ñi war nañu jéem parce que ni ma ko doon waxee sànq moo gën a yomb jëfandikoo portable te foog naa ne ñun ñëpp fi mu nekk nii war xam nañu ni ñuy portable di dox. jërëjëf kii itam nee na day laaj ne dafa seetlu ne saa bu dogee rek ba toog ab diir nee na bopp bi day metti nee na muy laaj ba xam loolu tension la wala déet. waaw loolu tamit dinay jafe tontu ndax xam nga weeru koor dina am yenn yu muy soppi ci nit yi li mu njëkk sokki mooy ni ñuy nelawee ak ni nit yi di yeew kooku déjà mun na am na lu muy soppi ci nit ñi beneen bi mooy li ñuy lekk ñetteel bi mooy li ñuy tuddee ñun am na yenn xeetu ci yi ñuy tuddee addiction maanaam ñu mooy ne ay café ak ataaya xam nga yooyu boo ko tàmbalee sa bopp boo ko bàyyee rek dina am loo yëg sa yaram donc yooyu yëpp mun na tax ak même lekk bi yenn saa yi boo lekkee ba xaw a ëppal tuuti loolu bu estomac bi xawee xëccu tuuti bopp bi yenn saa yi dina metti donc loolu yëpp nag dina tax
bu fekkee ne te bopp metti na boo ndogoo ba pare dina jafe ñu xam ci loolu yëpp lan moo ko indi donc li ëpp solo rek encore mooy bu fekkee ne nit ki yëg na loo xam ne lii daawu koy yëg ci yaramam bu fekkee ne bëgg na xam ndax tension la wala leneen li gën a wóor mooy mu dem seeti docteur bi mu natal ko tension bu boobaa dina leer. jërëjëf kii itam nee na day laaj ba xam ku amee ba mucc ci crise cardiaque boobu li njëkk ci paj mi mooy sport léegi nag dafa am sport ak sport ku nekk dañ lay defal sport garab la te ni garab yeneen yi dañoo war a seet li garab bi def ci sa yaram li dose bi baax ci yow noonu lay sport bi war a demee da ngay dem ci docteur bi mu xool ban façon sport ngay war a def am na sport boo xam ne foog naa ne presque ñëpp war nañ ko mën a def mooy dox comme ni ma leen ko waxee sànq fanweeri minute ba waxtu boo koy def bés bu nekk yaa kii def sport yu gën a kawe ci wàllu xol bokk yéen a ci yem amul fenn fu ñu wane ne waa ji nga xam ne dafay football suba ba guddi di def yeneen yi sport yi yow miy dox waxtu wala ñaari waxtu bés bu nekk ëppale na la dara ci li muy aaree feebaru xol donc loolu déjà te foofu foog naa ne ñëpp war nañ ko mën a def muy xale muy ndaw léegi nag sport boo koy def amee cardiaque ëppal ci kooku mun na faat nit ndax boo demee gis ñiy def sport daw jékki-jékki daanu ci terrain de football kooku moom fukki nit yu ko def juróom-ñeent yi xol bi la képp koo gis sax muy toog di wax ak nit fukki minute ñaari fukki minute mu faatu kooku xol rek moo koy joxe donc kooku sport jàpp nañ ne mun na koo indi waaye lii tax mu indi ko nit ki dafa amee feebaru xol nattuñu fi feebaru xol bi yem gisuñu wala xamuñu ban type sport la war a def mu ëppal ci bu boobaa loolu mun na faat nit te d'ailleurs moom mooy gën a faat doomu aadama ci terrain de sport yépp. jërëjëf kon yooyu mooy laaj yi nga xam ne andi woon nañ ko ci station boobu kon dañuy jàll ci yeneen fànn bi jox docteur mu sant ci moom itam. xam naa waxtu bi di ci des bëreetul ñuy fàttali mbooloo ñi nga xam ne ñooy doge ci jàkka ji ci wormaal barab bi nga xam ne moom la ñu dogee fexe ba li ñuy jëfandikoo bañ ci tuuru ci moket yi yaakaar naa laaj yi nga xamante ne moo aju ci gën a